مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حباب الانصرام سل بتلم على من دعيا بساعب القاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي ساعب العلامة سل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول سايب البرهان سل وسلم بذوي الأذان ak cëfër ju bari ji waaye xaadimal Mustafa dimbali leen ma ngir yàlla wéetal ko kenn la de moo defar doom moo defaru taalibe am déet ki defar doom defaru taalibe nees ko wéetal bismil xadimi barkeb ku tedd ki alhamdu wa sukuru li sayxina wa kulliyatina xuna wa xana ki dox suñ diggante jëng ak jahannama borom Tuuba aji màgg ji wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina mam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridat kansul maqamat diya u tarixa wal tardahan sultaani kullil aarifin ahmadu jaw mixrafatu kullil xaarifin karamati xattu yaddi wali jasab ahsamuhu rabbi bi xatti fan jasab barkeb makaatib yi sayxul xadim xasiida yi moo di mbiram nañu ci sax wurus de wuute nag përëm day maye njub di maye njéggal ak ngërëm ak jege sayxunal xadimi làq ndam sayxul xadim daana duruus di yëkkati lii doy na soññee ku xamul na xamati xasiida yi lu ñu ci góobe gar ko yal nañ ci sax muy sell tey waggar ko kon su ko defee mbokki murid yi mbokki taalibe yi ginnaaw biñ leen nuyoo di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi asaahibul fadila cheikh Mouhamadul Muntaxa mbégum muridi di ko ñaanal ak yàggam fi lool ci barkeb makaatib yi di ko ñaanal ay rakkam góor ak jigéen mag ak ndaw waaye noonu la ñuy ñaanalee sëriñ Hamdi Moodu Menda Fall di xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridat sëriñ bi gën koo kartanal gën ko fee yàggal ci barkeb makaatib yi di ko ñaanal bunti kër Cheikh yépp bàyyiwuñu kenn di beral am nuyoo akub siyaara sunu buntu ci sëriñ bi di sëriñ Cerno Joopaxa xalifab Cheikh Ahmadou Joopaxa sultaanul aarifina wa mixrafatul xaarifin noo ngi ñaan sëriñ bi yàggal ko fi lool yokku wéram akuk manam ak kàttanam ci barkeb makaatib yi waaye duñu fàtte nuyu ak a siyaaraat ak a ñaanal jëwrinu ahlu xasida di sëriñ Xamsatu Mbàkke Asadul Xadim noo ngi ñaan sëriñ bi yàggal ko fi lool ci barkeb ku tedd ki ba yéene ji nga xam ne amee na ko ci liggéeyal ku baax ki waaye jaaree ko ci makaatibam yi noo ngi ñaan ku baax ki defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb doole mbindum borom Tuuba waaye duñu fàtte sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim mi nga xam ne waxtu wu jot mi ngi feeñal ab liggéeyam ci xasida
noo ngi ñaan sëriñ bi gën koo kartanal gën ko fee yàggal lool ci barkeb xasida yi waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem kuy yëngu ci xasida noo ngi ñaan sëriñ bi mu gën leen a kartanal gën leen a wéral gën a jël xasida tampe ko ci seeni xol mu leen di yëgloo sëriñ bi waxtu jot ak saa su ne di nuyu ak a siyaaraat mbooloo mi wax ci màgguk aji màgg ji ak i mayam di waa ëttu waxtaane borom Touba mu mel ne sunu jiitalee jëwrin ji di sëriñ Saliou Fall jaamub borom Touba Mafatihul Bisri di ko ñaanal sëriñ bi yàggal ko fi lool ci barkeb xatt yi ba liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi jël jiital ko ci kanam noo ngi ñaan Sëriñ Touba gën koo teg loxo ba liggéey bi bokk ci liggéey yi sëriñ bi di puukareewoo ëllëg di liggéey bu ëttu waxtaane borom Touba waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam di mbooloo mi di waa ëttu waxtaane borom Touba topp ci ginnaawam moom Sëriñ Saliou ba ca kanamu ku baax ki mu jébbal ko liggéey bi su ko defee sëriñ bi muñam gu sell ga muñam gu tedd ga waaw di nu bëggee moom ku tedd ki daan ñii ñoo daan waxtaan ci sama màgg gi waaye ñii ñoo daan waxtaan ci sama beru gi waaye ñii ñoo daan waxtaan ci sama wét gi ñii ñooy waa ëttu waxtaane borom Touba di santaat sëriñ bi cantu xol waaye ak cantug làmmiñ di yeesal bëgg gi nu bëgg Sëriñ Touba ndax dañoo lañ mët xool gëstu settantal mbir yi waaye xam na ne bëgg Sëriñ Touba képp a am njariñ moo tax waxtu wu jot saa su ne noo ngi yeesal bëgg gi nu ko bëgg moom borom Touba tey ñaan ak dolleeku ci saa su ne ci bëgg gi di yeesal sunu njaayante ci moom ngir jaam yi nu doon ay jaam ci Sëriñ Touba waaye dañ koy dugal ci jaayante ak taalibeem bu màgg ba di maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridat mu yóbbaale nu sunu njaayante kon su ko defee mbokki taalibe yi mbokki murid yi waa ëttu waxtaane borom Touba dellu seeti nan ci seen jotaay bu màgg bii jotaay bu kawe bi jotaay bu tedd bi di jotaayu karaamati xattu yaddi mbindum Sëriñ Touba tey jii di altine juróom-ñeenti fan ci Rabiu Saani maanaam rakki gàmm 1443 waaye dëppoog le 15 novembre 2021 ñu fas yéene cee ànd ak seen mbokkum taalibe ki noppee wax ci kudul borom Touba génn ci ñëpp ak lépp jàpp kenn képp du boroomam aji màgg ji di ndongal yi di wax ak yéen mooy Mor Talla Thiam alalu borom Touba waaye noo ngi santaat ku baax ci bam ñu dimbalewaatee ba nu fekkewaat jotaayam bii di jotaayu karaamati xatt yat yi di béggee mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci jotaay bii di karaamati xattu yat yi di mbindum Sëriñ Touba mi li Sëriñ Touba wax ne mooy sama karaama bu mel ne leeral nañ ko ay yooni yoon leeral nañ waxtu wu ne ku tedd ki lim def bari na lim jëf bari na te jëf ju ne doy na karaama waaye ku tedd ki nee na ñun ñii la doon karaama ci ñun waaye moom lay karaama ca moom mooy xattoom yi di makkaatiibam yi di xuruufam yi maanaam xasidaam yi kon ci leen fas yéene dikk ak yéen mu mel ne tey jii nii Sëriñ Saliou daa am tomb bu mu nu jox ngir ñu fas yéene cee waxtaan te mooy worma yi war a dox suñ diggante ak xasiida yi di maanaam worma yi xasiida worma yi nga xamante ni moo war a dox nun
ñi nu tuddee ahlu xasida ci suñ diggante ak xasida yi kon loolu day mel ne ñëpp la concerné képp kuy téye ab jukki rek day mel ne kon tomb bii nga xam ne moom la Sëriñ Saalihu joxe yitteel na la te war na laa ñor kon jërëjëf Sëriñ Saalihu ci dimbali gi ñu dimbale ndax yëg nañ ne biñ nu ko jàllalee laataa ñuy wax dañ cey njëkk a yëg suñu bopp ñun ci soññeeku guñ ci war a soññee waaye soññeeku guñ ci soññeeku ñun ñi nga xam ne noo ngi ci biir ahlu xasida ngir xasida wor maam ku dul boroom xasida yi mataliwu ko xamu ko tamit waaye kem sunu xam lañ ci fas yéenee wax ndax xasida mooy li nga xam ne ki ko bind di borom Tuuba jëfee na nu ne waxee na nu ne jëflante naag ñi yëkkati xasidaam yi nu ne noo xam ne da caa wéet moom ku tedd ki ndax dama ne war may xasida ki bind xasida yi moo ca jiitu kon ndakate xasida luñ war a wormaal la wala lu wurta wormaal ku tedd kee ñu koy jàngal moom mi ko bind nga xam ne moo ko bind moom borom Tuuba su wëlbatikoo di wormaal xasida yi ak di ko màggal lim nu bëgg a xamal moom ku tedd ki mooy lii lu màgg la waaye tamit lii lu war a wormaal la ndax personnalité ci Sëriñ Tuuba la dëppe waaw dignité ci Sëriñ Tuuba la dëppe comme lu mu wëlbatiku moom di ko màggal ma nga lay wan ne loolu lu rëy la waaw lu rëy la di xasida yi ndax sëriñ bi xam naa fa la ñuy tàmbalee jotaay bi ngir muqaddam boo xam ne dañ koy ubbee ci boroom xasida yi naka la jëflantee xasida yi ci worma foofu la ñuy njëkk a ubbee mu mel ne yaatu na lool sax ndax boo koy topp yàlla ak yónnenti beeg malaaka yeeg ñoom ñëpp am na doxin woon doxee ci worma ci seen diggante xasida waaye bu nu indee boroom xasida yi rek day doy sëkk waaw ngir mooy daj dëpp gi moom wala kon sax daj toog gi ndax kenn du ko daj di dëpp Sëriñ Tuubaa ngoog kooku ku ko daj toog waaye foofu la ñu fas yéene ubbee ku tedd ki borom Tuuba aji màgg ji digganteem ak xasida ci worma kem sunu xam lañ ci fas yéene jàllale ku tedd ki àggoon na ci xasida wax nanu ne ci nettali yi ni nu ko déggee ñun ñëpp waxtu sedd su masaana jot moom borom Tuuba day jël xasida yi lëmës leen ci ay majji moom ku tedd ki waaw di leen taalal ngir lan sedd bi ndax ku tedd ki daa jàppee xasida yi ay jëmmu waaye nag ñun la fas yéene jàngal naka lan war a doxee suñu diggante xasida yi ci jamonoy sedd ku tedd ki borom Tuuba aji màgg ji àggoon na ci jamonoy tàngoor digganteem ak xasida su mosaan a ñëw wax na ne moom ku tedd ki day takk ndiggam Sëriñ Tuuba ku wéet ki laa lay wax ku beru ki waaw ku tedd ki laa lay wax ku wéet ki ku beru ki àggoon na ci jamonoy tàngoor su mosaan a dikk moom sëriñ bi day takk ndiggam oh ndax da ca yam déedéet waaw tiim xasida yi moom borom Tuuba di leen ëpp am na ñu ne daan na jël ab sëru rabal nee na lem ko su ko lemee ba noppi jàpp ci ñaari cat yi tiim xasida yi di leen ëpp ku tedd ki àggoon na foofu ci xasida mu mel ne
indi naa la ñaar yoo xamante ni sëriñ bi jëfee na ko ci xasida waaye ci worma xasida yi ak màggal ko moom ku tedd ki te yaa ngi topp samay waxtaan waxoon naa la bu yàgg ne nu waaye di defee ci xasida rek ku baax ki defee na ci nu kenn xamut ndax nii nga xamante ni moom la ñuy def di parfum xasida yi ak di leen cuuraay ku tedd ki àggoon na ci moom bu daan ko def nga xamante ni day jël laj ko la ñuy gën a seer ca booba waaw nee na da koy def ci ay mbàjj tuur ko ci waaw da ko ci tuur ba mu tooy xëpp moom ku tedd ki nee na mu weer ko nee na su ko weeree ba mu wow nee na mu ñëw dëpp ko xasida yi déggal loolu kon sëriñ bi daan na jëfante ak xasida yi noonu waaye nag lii lépp li tax ma jiital ko mooy bëgg nu gën a bàyyiwaat xel thème bi ndax dikkaguma ci thème bi mooy ñun ndaka lan war a doxee suñ diggante ci xasida ci ay worma waaye li tax ma jiital lii mooy ubbee ko ngir xam ne li ñuy bëgg a waxtaane ku tedd ki bind xasida yi ci jiitu loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëgg a xamal mbindeef yi waaw ëttu waxtaane borom Tuubaa waaye loolu rekk daa doy sëkk fi ni fas yéene dugg nag mooy suñ diggante xasida lu màgg ci suñ Tuubaa la lu rëy la ci borom Tuubaa waaw ndax suñ ne la sëriñ bi jëflante na xasida ci nii kon boobaa yow naka nga war a doxee sa diggante ak xasida loolu ab laaj la fi mu ne nii dañ ciy nekk di faram-fàcce ak a leeral waaye lii kese ab laaj la boo xamante ni suñ ko laajoon ahlu xasida ci ko am xel fi mu ne nii yow ci boppam kenn du la nekk di la leeral naan la nangam ak nangam nga war a def yaa ci tontu sa bopp ndax ku tedd ki sunna la jëfee na nii ci xasida su boobaa yow mi jàng xasida dan lay laaj ne la kon yow ana noo war a doxee sa diggante ak xasida yi su boobaa yaay tontu sa bopp yow da ngay xool rek ndegam ki bind xasida yi moo jëfee nii ci xasida sakkantuma ak yow waaw waaye dañ ciy fas yéene leeral kem sunu xam xasida nag daa doon lu yéeme ndax xasida Sëñ Saaliw fekk demoonu ba jël xasida yi mu gënal ñu sunu bopp rek doxagunu loolu nag wax la joo xamante ni wax ju neex a génne ci làmmiñ la waaye ju naqaree tamit jëfe la ndax xasida yi dama ne fekk demuñu ba xasida yi gënal ñu sunu bopp ñun waaw ñu jàppe leen ay jëmm yoo xam ne dañuy yëg mettit yaa ngi dégg li ma lay wax nag dama la ko bëgg a jiital xaside yi fekk demuñu ba jàppe leen ay jëmm leen yoo xam ne dañuy yëg ay mettit waaw yoo xam ne dañ leen koy teg waaye ginnaaw loola tamit ñoom ci boppam nu gënal nu sunu bopp suñ defagul loolu rek doxagun ci xasida ndax xasida yi ay jëmm leen te ku tedd ki waxee na ko nu ne ku tedd ki wax na ne xasida yi day ay jëmm leen ñoom ci man lañu jugee ci man la ñuy delluwaat tamit waaye dafa fekk ne waxtu wu nu xëyee dama leen di yabal ci mbindeef yi ñuy faj aajo yi mbindeef yi waaye guddi gu jot ci sama jëmm la ñuy fanaan si te bu ñëwee tamit ku ne dana ma nettali naka la nekkee woon ak moom loolu di wax ju rëy wax joo xamante ni bin ko déggee ñun ahlu xasida dañoo war a tiit gën war a tiit mooy yow mi nga xamante ni yaa ngi taqoog wakaana xaqan wala nga taqoog jaalibatul maraaxib wala nga taqoog mafaatixul bisri waaw nga nekk ak ñoom ci diiru bëccëg bi yëpp
delluwaat ci sëriñ bi war ngaa tiit buñ àggee ñoom naka la ñuy nettalee sëriñ bi ci sa diggante ak ñoom tiitaangi waru ko tiitaangi dëgg ngoog te ku tedd ki nee na lu ma wax lu ne loolu lay gëm mooy mafaatihul bisri bu dikkee ci ku tedd ki ne ko man de Mbàkke Balla xam naa daal Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba moom day ba mu xëyee ba tey mi ngi may bàyyi xel mi ngi may toppatoo mi ngi may parfum waaw moom ci jëmmam sax sama jëmm moo ko gënal boppam ndax yëg naa man ni may teralee waaw loolu di lu neex loo xamante ni bu ko tedd ki déggee rek day bég lool ci Serigne Saliou waaye keneen ka nga xam ne ñaanuñu ko borom Tuubaa ci ku mën a doon nag waaw jëf na safaan bi Serigne Saliou jëf mooy safaanu bi Serigne Saliou jëf ci xasida gu mën a doon nag na ko wóor ne jëmmi xasida ga bu àggee ci ku tedd ki loolu lay nettaliwaat sëriñ bi rek loolu nag ñun ñoo ci war a góorgóorluwaat bu baax a baax ci suñu digganteeg xasida yi waaw sëriñ bi wax ne def ak dindi dénk naa leen ko ñoom xasida yi fal ak folli dénk naa leen ko ñoom xasida yi képp ku nu fal ñoom xasida noppi ngaa folleeku waaw képp ku xasida fal ku tedd ki nee na noppi ngaa folleeku waaye ku xasida folli ku ne noppi ngaa falu waaw waaye baat bi ma ci gën a yitteel mooy ku xasida folli waaw naka la xasida di follee looloo mat a jàngat mooy ñàkk worma ndax sëriñ bi jàngale nañu ko nu ne waaw wax na ne moytandiku leen ñuy yëkkati sama xasida yi ngeen cay dugali wax ku ko fa bàyyiwut ku ko ca bàyyiwut da nga dem ci safaanub àjjana da nga dem ci safaanub àjjana waxaat na moom borom Tuubaa ne sama xasida yi day fépp fuñ koy yëkkatee waa malawul axlaa ku ca amoon looy def sax da nga naan tekk ngir bañ wenn xaraf raw la ca daa njëkk a wax ne yéen doomu aadama yéen a tal ñu yëkkati sama xasida yi ngeen ciy dugal yeneeni baat waaye waa malawul axlaa fu ñu yëkkatee sama xasida yi képp ku amoon looy def da nga ko bax ngir lan bañ wenn xaraf raw la ca mooy xibaadaat gum la mënoon a fekk da nga bàyyi loola ngir lan wenn xaraf rek bañ la cee raw waaw kon xasida lu màgg la waaye nag fi nu toll dana war a taxawlu def ab seetlu ci suñ diggante ak xasida ndax Serigne Saliou ñun ñooy wax ne xasida yi ay jëmm lan waaye ñooñu gënal suñu bopp loolu demee ne ñi ëpp ci jànkati xasida yi ñu ngi koy wax waaye ndax ñi ngi taxaw def ab seetlu yitte ji ñuy jox seen bopp ñoom seen jëmm ak yitte ji ñuy jox xasida Serigne Saliou ñun suñu jëmm sama ci jiital sama bopp ndax ñun ñëpp ay wax rek wax ji moom tey ñëpp ci maa si dugg moo tax waaw ku mel ne man sama jëmm lay joxe misaal su ma xëyee man danaa fexe sangu ba set dinaa fexe boroosu tamit waaw ngir lan sama jëmm rek waaw bëgg képp maanaam ñu teg ma fenn rek wala ci gàttal su may dem ci mbooloo sax dinaa fas yéenee sol lu rafet ngir su ma àggee fas yéenee xeeñ parfum yi gën a neex ngir su ma àggee ngir lan sama jëmmu képp waaye ndax loolu may daj ci sama jëmm maa ngi koy daj ci xasida yi ndax waxtu wu ma xëyee dinaa gëstu ñoom xasida yi ca lan ne ndax gi weng na ndax gi juwaloo na wala gi kii na ndax maa ngi xool ba xam xasida yi ñu ngi taq wala taqun waaw ndax maa ngi koy xool ndax maa ngi jël laj ko lañ di leen ko sotti waaw loolu lépp di ay jànkat yoo xamante ne doona war a toog di ko xalaat di ko bàyyi xel di ko jàngat suñu diggante ak xasida yi baree bari fi ne nii may waxee yow ci jàng gi rek lañ ko kal jàng gi rek
ñoom daal nañ fexe lim bi nga xamante ni moom lañ jaayante seen diggante sëriñ moom waxtu wu nu xëyee nañ ko jàng bu déedéet du noonu Sëriñ Tuubaa daa wax ne xasida yi jamono ngi ñëw dana bari ne këyitu nasaraan bi waaye bu boobaa njariñ li maa koy téel sama bopp képp koo xam ne bari waay bee tax ma bàyyee la ak moom mu mel ne ci yow këyitu nasaraan waaye képp koo xamante ni yaa ngi koy fonk ak di ko wormaal yaa ngi dégg yaa ngi koy fonk ak di ko wormaal ma jël njariñ la di la ko xëpp te Sëriñ Tuubaa bu demee ba wax ne xasida yi ki muuma ba munta wax moo ci mën a gën a jariñu kon war na noo xam ne du jàng mi képp ci jariñe waaye am na leneen te mooy worma yi loolu nag ñu baree fi ne nii bàyyi woon ko xel ba noo ngi doxee xasida ci ñu leen neex rek waaw léeg-léeg sax da nga ci mujj am naqaru xol ci suñ diggante xasida yi niñ ciy doxee waaw fu nu neex la leen di teg waaw fu nu neex la leen di teg mën ngaa gis koo xam ne sax fi ne nii da ngay toog ak moom rek mu génnee xasida foo xam ne yow da ngay tiit sax yow waaw da ngay tiit waaw nanu dox suñ diggante man si sa lii mënu man dama ci mën a wax léeg-léeg barke maam Cheikh Ibrahima Fall du ma ci sax maa ngi tuub bu baax waaye li ma ci bëgg wax rek ci gàttal mooy am na ci loo xamante ni soo koy jàngat di ko xalaat ku ko xalaat laa wax ku ko xalaat da nga tal leneen barke maam Cheikh Ibrahima ku koy toog di ko jàngat di ko xalaat laa wax da nga tal leneen waaw nag xasida ak na mu màggee ni mu teddee ku tedd ki àgg ci ne wuute wut ak ku tedd ki diglu sëriñ bi wuute wut ak samay cër laa dagg di leen jox ndax ni ngi bàyyi xel wax jooju ndax ñi ngi toog di xalaat di bàyyi xel wax jooju noonu ku tedd ki bu àggee di wax naan wuute wut ak dafa mel ne samay cër laa dagg di leen jox samay cër di leen ko jox ah wuute wut ak dafa mel ne sama deret laa tànq di leen sotti ndax si seede wax jooju na nga koy bàyyi xel ni ngi toog di jàngat loolu laa wax di bàyyi xel du ma jaar ci digg bi du ma ci nekk di wax ak yooyu waaye ndax noo ngi bàyyi xel loolu ndax noo ngi koy bàyyi xel si seede xasida du caaxaan du ay fo wallaahi lu màgg a ngoogu nañ ci gën a góorgóorlu waaw góorgóorlu gi rek weesuwul mooy li ma waxoon rek mooy ñoom ci boppam ñu def leen ni jëmm ba noppi ñu gënal lu suñu jëmm ñun waaw ñun wurunoo sax compter ci kanamu xasida ñun wurunoo compter ci kanamu xasida ndax ku dul Sëriñ Tuubaa xasida la gën ku dul Sëriñ Tuubaa xasida moo la gën ak ku mën a doon ku dul Sëriñ Tuubaa xasida la gën ak ku mën a doon nag laa wax ku mën a doon ku sa bopp di jëm kaw sa tànk jëm suuf ku dul maa ngi tuub di jéggalaat bu baax a baax waaye Sëriñ Saliou thème bi nga joxe moo yéeme dafa yéeme lool moo tax képp ku ci wax ak ku mën a doon nag laa wax waaw tey dund xasida di bàyyi xel wallahi faw mu am nu mu def ci yow ndax da nga xam ne joxugoo ko sax wor ma waaw te nu mel la xasida la nu mel xasida la waaw nu mel xasida la fi ne xasida yi ñun buñ ko wormaalut fonk nu ko ku koy fonk ku koy wormaal waaw ku koy fonk ku koy wormaal te ñun nu mel xasida la fu nu waay teg xasida la suñ demee bay góorgóorlu nii di jéem a jéemantu aka di waxat di ci sëñ bi xasida la ku ne am na fu xasida jaar ak yow waaw ku ne am na fu xasida jaar ak yow kon loolu nan nga war a delloo njukkal xasida moo tax boo ci xalaat dana la yóbbee sax loo xamante ni maa ngi jéggalu daal ci gàttal ndax daa nekk lu rëy lu màgg ci Sëriñ Tuubaa waaw sëriñ bi jaaree ci ñun defee ñu ki nii nu mel ñun waaw kon buñ bëggee wax suñ diggante xasida rek ci worma dana am nu mu def daal loolu rek laa bëggoon a wax dana am nu mu def ñun waaw dana am nu mu def ndax ñun noo dem ba xam ne ñun
maanaam dafa yéeme moo tax ñun dañuy dégg rek xasida yi moom dañ koy dégg rek di bàyyi muy jàll waaye duñ toog sax di ko seetlu wallaahi duñ toog di seetlu fi ne ni bu doon teewlu xasida yi nga xamante ni ku baax ki da koy wax ci xasida fi mu nekk nii jógee nañ fi bu yàgg ñoo ngi beneen tolluwaay waaw te xasida jox ko war ma mooy jox war ma borom Tuuba waaw xasida jox ko war ma mooy jox war ma ku tedd ki waaw ku la gën a fonk xasida gën la ko warmaal moo la gën a fonk Sëñ Tuuba gën la ko warmaal loolu man alalu borom Tuuba maa la ko wax waaw moo tax yu baree dañ koy dégg rek waaye bàyyiwuñ ko xel Sëñ Njaay xasida ñëpp a ko xam waaw ci li ma lay wax nii xissa bi mu ko njëkkee dégg muy ku tedd ki wax ji mu wax ne jàpp leen sama xasida yi ndax wuute wut ak damaa dagg samay cër di leen jox toog na ñetti fan ne la wut di xalaat wax jooju noonu waaye ñun dañuy dégg rek bàyyi mi jàll rek photo su est-ce que jàll nan waaye duñ toog sax di seetantal ak a xalaat waaw ci ñun kon loolu ni mu réyee ci Sëñ Tuubaa naka la war a demee ci ñun waaw duñ toog sax di ko seetantal di ko xalaat xasida daal nun ko joxee worma ak nun ko joxee teggin rek doyut waaw nun ko gën a wormaal ak luñ ko gën a jox ay teggin rek doyut ndax worma googu moo ni jariñ moo tax da nga gis nit waxtu wu jot muy sëgg ka sëggi di dëppërñee ka dippërñee te yar du nekk ci moom waaw fii da ngay xool da ngay jàng xasida di gën a bëgg adduna waaw di jàng xasida di gën a bëgg jigéen di jàng xasida siñ bi maanaam yu bare ñu la cay gis loolu ñàkk jox war ma xasida la ak ñàkk ko bàyyi xel waaw la cay moo tax am na ci yoo xamante ni faaw ñuy toog fi ne nii wurnoo yem ci jàng xasida kese waaye doonoo war a dox ci xasida mooy dugg ci bu baax di ci doxe ay warma te li ma lay wax da koy seetlu fi ne nii yu bare mi ngi tàmbali di am waaw yu bare ñu ngi koy tàmbalee gis waaw te loo xamante ni ñun warunu ci suñu diggante xasida yi waaw loolu nag li ci jiital sama jëmm man laa ci jiital waaw sama jëmm laa ci jiital man waaw waaye nan ko gën a bàyyiwaat xel rek waaw nun ko joxee worma rek doyut nun ko joxee worma doyut waaw nun ko gën a joxee teggin doyut waaw nunu ko gën a wormaalee doyut nunu ko gën a joxee teggin doyut moom xasida nanu xool bu baax fi ñu koy teg di xool bu baax bërëb yi muy ne waaw xasida daal yéeme na waaw waaye xam naa fi may daanelee sama kàddu gi Sëñ Saliou ndax moom tey da nga maa dugal foo xamante ni moom yéeme na daal ci gàttal ndax demee na ma diggante boobu noonu maa mënu ma cee leeral daal ndax faaw moo ci nekkee rek danaa def noo xamante ni maa ngi jégalu daal waaw moo tax lu yéeme la waaye fi ma bëgg a dem rek muy maanaam worma suñu diggante xasida yi daa amaat geneen worma nag goo xamante ni parfum gaag toppatoo gaag yooyu yëpp ak bàyyi xel gaag fi ñu koy teg ak ni nu war a doxee suñu diggante ak moom toroxlu ci seen kanam ak yooyu yëpp bu jàllee dafa am geneen worma mooy ñun suñu jëmm ñun ñi di tudd xasida loolu lépp di duggal ci wormaal xasida naka lan war a doxee kon fi ne nii képp kuy jàng xasida laa wax yow ku la gën a dugg amut ku ni tudd laa di tudd xasida ku la gën a dugg amut ndax wax naa ko fa ne la yàlla nee naa na gars yi day ñi ngi naan jël sa bopp di tuddee jaalibatul maraaxib ak yooyu yëpp di ko diinga tax xëy mel noonu yëpp naan bu kiyét ak yooyu noonu ma ne loolu day dëgg la ña koy wax ñàkk xam moo leen jàpp waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo koy tuddee suñu bopp waaw ngir ak bëgg a xëy mel noonu war nañ cee tiitaat gën cee soññeekuwaat tiit giñ ci tiit ak soññeeku giñ ci soññ mooy yow jël nga jaalibatul maraaxib tuddee ko sa bopp war ngaa fexe nag li Sëñ Tuubaa wax ci jaalibatul maraaxib ku la gis ko ci sa jëmm yow ku la mën a gis Sëñ Tuubaa li mu wax ne jaalibatul maraaxib da koy def ci doomu aadama war ngaa fexe yow mi jël sa bopp tuddee sa bopp jaalibatul maraaxib laa wax waaw di ko dàkkantale sa bopp
la Sëñ Tuubaa wax ca xasida ga waxtu jot dañ ko war di ko gis ci sa jëmm yow mi dàkkatele sa bopp Tuhfatul Mutadarrihiina war ngaa tiit gi nga war a tiit war ngaa fexe ku tedd ki li mu wax ne kuy jàng Tuhfatul Mutadarrihiina da nga mel nii ak nii ak nii ca yar ba ca teggin ya ca worma ja xëy doo yëpp war ngaa fexe nit ñi di ko gis ci sa jëmm ndax yaa woote woo loolu jàngat boobu laa ci amee waaye nan ñun suñu bopp moom dañu dugg waaw dañu dugg bu baax a baax ndax nit ñi ñëpp ñu ngi bàyyi xel ndax suñ demee ñun ba bëgg yem ak nit ñi rek waaw ci solin ndax fi ne booy seet ñi ëpp laa wax li leen wuutaleeg niti saahir yi li leen wuutalee melokaan lay doon melokaan kese waaw bu dee góor la bàyyi soxna bu jot akum maxtu waaw akum maxtu mbaxana xeetu mel noonu rek waaw ak kaala bu dee soxna la robb bu jot muuraay xeetu mel noonu waaye booy seet ñun ak niti saahir yi ñoo bokk jëfin ana lu waral loolu ana lu waral loolu ana lu waral loolu ndax buñ demee ñun ak niti saahir yi buñ demee ba yam ak ñoom ci ay waxit nga xamante ni jëlale naa sax ñun dañuy bàyyi li ñu sëriñ bi tànnal di jëli ñoom ya nga xamante ni seeni waxin la seeni façon yi langage di ko waxee loolu ndax na nga koy bàyyi xel te loolu booy li ma la wax dafa am ñoom daanaka seeni jëfin rek la ñuy jëfe fi mu ne nii loolu nag loolu te ñu tuddee suñu bopp ay jànkir xasida ndax ñun war na noo am na yoo xamante ni daal si ñu maa ngi jéggul waaye kenn xamul lu mu daal ci gàttal waaw ndax ñun dañoo war a wuuteeg ñoom ci lépp ñi bu jaaree nii leen war a jaar ndax li nu téye la li nu téye moo mag siñ bi te rëy mbindum Sëñ Tuubaa war ngaa wuuteeg ñëpp barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaye yam ak ñoom ci waxin ci jëfin ci ay doxalin yëpp rek demee la ñun sax maanaam jànkatu xasida danoo waxoon bu njëkk ne danoo war di royee ci moom waaye wurta royee ci kenn waaye fi ne ni booy seet ñun ñooy royee waaw ñooy royee ci boppam ndax dañ fi bàyyi li ñu sëriñ bi tànn ci ay waxin yu murite waxin yu murite yoo xamante ni sëñ bi yu murite la yoo xamante ni sëñ bi ni mu neexee ak a neex a dégg bàyyi fi li ñu Sëñ Tuubaa tànnal loo xamante ni waxtu wuñ koy dégg di ci am bànneex di ci yëgee Sëñ Tuubaa dañ ko fiy baax waaw di jël yeneen wax yoo xamante ni ña ko fent ay nit yi saahir lan ci ay caaxaan tappale lan ne ñuy waxee ñoom nañuy waxee waaw bàyyi fii li nga xamante ni mooy sunu cosaan di sunu aada di jël loo xamante ni ñu koy jéggaane ci ñi nga xamante ay nit yi saahir lan loolu ndax bokk na moo tax war may xasida si seetlu lu yaatu la lu bari la daal lu ndax fii nii ñun ñi nga xamante ni ñooy téye xasida rek ñoo war a jëkk xoolaat suñu bopp ñun ci doxin wi ñuy doxee suñ ci xasida yi ndax nitu xasida fu mu toog fu ne dañoo war di soññi koo ci moom waaye wuru faa def loo xamante ni danaan ak cam moo tax moo waxoon ne fi ne ni jëmmi xasida yi waaw danoo war a àgg ci firi xasida yi firi gi mooy du am mortal la ngay toogal wala suñu seeli mu naan la bayit wi nangam Sëñ Tuubaa la ci wax nangam ak nangam déedéet waaw da ngaa war di ko firi ci sa jëmm mooy ku ñëwoon di laajte xasida yaa ngi dégg naka lay def nit duñ dem ci am mortala wala keneen naan la diglu ko moom Sëñ Tuubaa day nee na war nangam ak nangam dañuy jël koo xamante ni xasida lay jàng teg ko yaa ngi dégg ngay jàkkaarloog moom ca yar ba ca teggin ya ca bëgg lu baax ga ca fulla ga ca ber sëriñ ba ca kennal ko ca wéetal ko su waxee kàddoom ni muy suufee su toogee xasida ngoog xasida loolu lay def ci nit waaye fi ne ni man mënuma laa wax man damaa dem ba jombe ndax man jikko yi tàmbali nekk ci ñun man damaa xamul buñ ko jiñ xasida moom buñ ko jiñ ndax xasida moom day dindi ci nit jikko yooyu noonu waaye du def loola jàng xasida di rëy ndax jàng xasida di rëy xoolal loolu ku la wax dara nga gis sa bopp bonub xol yaa ngi dégg di téyel sa mbokkum taalibe dara ñaaw njortu yooyu yëpp nag mën na koo boole nag sëñ bi nag di jàng xasida loolu mënta ne ñun dañoo war a taxaw xool ba xam dañuy jàng xasida yi wala jàngunu xasida yi fi mu loolu lan war a taxaw seetlu ba xam ñun dañuy jàng xasida yi wala lan la daal lan la waaw bañ ko la yilif waaw foo toog sëñ bi maanaam
maanaam ñu naan jànkati xasida yi nangam da nga fa jëf jëfin woo xamante ni yow da ngay dem ba dugal jànkati xasida yëpp waaw naka te jàngi xasida yi nii lan mel ñoom waaw sëñ bi am na ci loo xam ne dañ ci yeewu bu baax a baax a baax muy soxna yi di góor ñi waaw muy soxna yi di góor ñi nañ ci yeewuwaat bu baax te bàyyi ko xel waaw fi ne defar sa jëmm am na solo lool ndax dana tax nit ñi xemmem la waaye nan fexe ba ku ñëw ci yow mën a toog waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy defar seen jëmm waaye ku dugganteeg ñoom wallaahi ñaari fan xeeb leen ñoom ci seenu doxalin waaw ndax da nga fay fekk loo xamante ni foogi woo ko fa kon li ñuy woote woo muy ay jàngikati xasida nan ko wuyu ci fépp nag ci jëf fu ñuy jëf rek lu mën a doon rek nañ ci bàyyi xel Sëñ Tuubaa nañ ci fexee kuy yëpp awlu xasida bañ ko jaaree ci ñun ndax loolu bokk na ci wor may xasida yi waaw da cee bokk te itam bi daa doon maanaam wor may xasida yi moo tax ñu dikkee nii ndax lii nuy wax ñi jàng xasida lan ko sañ a wax waaye sañ ñu ko wax keneen moo tax danoo xam ne ñi nekk fii ay niti xasida lan tey sëgg ci xasida yi moo tax ñu fas yéenee indi ay wax yoo xamante ni ku ci jógee da nga ci soññee ko waat te ci jiital sunu jëmm nag ñun ndax ñun sañu ñoo soññu kenn ndax ñoo gën a bon ñëpp gën a taq ñëpp gën a ñàkk worma ñëpp waaye amaana wax ji nu koy wax bu noppee ñun dana fas yéenee soññee ko waat ci gën cee lu nu amoon ci ay worma ñu dolliwaat ko loolu jubluwaay bi loolu kese la waaye du leneen du am mortaale ci boppam daa wormaal wala daa muy teggi na xëy na ba tax mu bu taxaw fi di wax déedéet bul jàpp loolu mortaale gën a ñàkk worma ñëpp gën a ñàkki teggin ñëpp waaye nag lii daa doon loxo nuñ ko bokk te ndegam Sëñ Tuubaa lan àndee nag laa wax ndegam Sëñ Tuubaa lan àndee waaw nañuy waxante dëgg ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji bu nu jaayantee waaw yii nu bëgg a boole ci doxin wi te bokk ci nanu ko génne ba mu set wecc xasida lu set la waaw daray taq amu ci waaw ni mbubbum Sëñ Tuubaa mi weexee noonu la weexee tàll suñ doxin wi tamit ni mbubbum Sëñ Tuubaa mi weexee noonu la war a weexee tàll kon li nga xamante ni ay caaxaan la ak i fo noonu ko maytandiku ndax buñ demee ci boppam ba mën a teewlu loo xamante ni ay xeeti yeneen la man caa bég mu mën a am nu mu def sunum xol nu mën a yëkkati xasida te mënu laa def dara war nga xoolaat su bopp yow booy dem ba yëg ab bànneex feneen fu dul ci xasida war ngaa yëg war ngaa toog xalaat sa bopp waaw loolu lépp nag dafa tàmbalee am te li nu ko teg weesuwut maanaam li xew nii rek internet bi képp nu ko teg waaw kese ndax jëfin wanu cay jëfee la moo tax ak doxin wañ cay doxee loolu kese la waaye du leneen waaye buñ ci tëggoon suñu bopp ci Sëñ Tuubaa yu baree duñ ko ñemee def waaye da ngay dem ba nga xamante ni instant yeeg yëpp day léegi da nga ciy gis loo xamante ni te ko koy def ab jànkati xasida na yow te loolu kuy bëgg lu baax sax lu baax sax jomb naa def loola sàkkantuma ak yow mi nga xamante ni da ngaa téye li gën lu baax di xasida la gën a màgg ci Sëñ Tuubaa ndax wax na ne la sëriñ bi la gën a màgg ci moom mooy xasida yi nga téye loolu ba noppi di def xeet yu mel noonu waaw fexeel bokk ci ña Sëñ Tuubaa doon wax naan fexeel leen a bokk ci ñuy soppi adduna waaye bu leen adduna soppi fexeel a bokk ca ñooña ci ñooñu nga fas yéene war a bokk loolu nañ koy bàyyi xel góor ñi ak jigéen ñi na ko ñëpp di bàyyi xel ci internet bi lépp rek fexe bay tënk suñu bopp ci Sëñ Tuubaa waaw loo xamante ni xam nga ne lii bu la ci Sëñ Tuubaa fekkoon nga rus jomb koo def sëñ bi waaw am si seeliw képp nga di ko bàyyi xel ngir bu la gisoon tombal la wala xeetu mel noonu waaw tax doo ko def nga xamante ni maanaam si seeliw ma ngay bàyyi xel ngir di ko bàyyi xel ngir lan su ma gisee may def lii dana ma tombal wala dana ma xas nangam ak nangam te bàyyi woo ci xel Sëñ Tuubaa yow mi nga xamante ni ay bëtam daa jotee fépp di la gis ndax daa waxoon ne Sëñ Tuubaa daa waxoon ne waaw ba ma wàcce adduna ba tey waaw ca booba sama benn tànk laa wàcce di leen xool sama ñaari bët waaw di leen xool sama benn bët loolu la wax waaye soo leen demee ba gisatoo leen ma dinaa wàcce sama ñaari tànk yëpp di leen xool sama fukki bët ak ñaar sama taalibe bi lum sori maa ngi koy gis te wax na ne waxtu jot dana dugg ci ab xolub taalibeem lañ mën ko juróom-ñaar fukki junni yoon ba xam boole na koog lenn kon yow Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moo la gën a jege sa buumi xol waaw
bàyyiwoo ko xel di bàyyi xel am si seetlu nga xamante ni bu la gisee dalay tombal ak wala xëy du mel noonu kese loolu nañ koy bàyyi xel kon loo xamante ni buñ ci Sëñ Tuubaa fekkoon ñu ruus loo xamante ni buñ ci Sëñ Tuubaa fekkoon ñu ruus laa wax nan koy bàyyi xel te bañ koo def waaw li tax nag ma di ko wax mooy yu baree dañ ko dem ba bëgg koo dugal ci doxin wi te bokku ca ndax bu njëkk amutoon de léegi ñun ñoo ko ci bëgg bëgg boole rek jàng xasida téewoo te def nangam jàng xasida téewoo te def nangam loolu mooy lan waaw jàng xasida wulu laa teree am nangam yooyu mooy lan fii lu dul Sëñ Tuubaa amoo njariñ baaxoo doo dara waaw jàng xasida loolu képp la war a fexe mooy ku dul Sëñ Tuubaa mën naa ñàkk ci moom lu dul Sëñ Tuubaa mën naa ñàkk ci moom waaw dafa am yoo xamante ni ci boppam ñun damaa xamul doo dem ba maam boo ci wax sax da ngay dem ba nga xamante ni maa ngi jégalu maam day nuru leneen waaye yooyu yëpp rek maanaam bàyyi xel gi rek moom solo bàyyi xel gi rek moom solo waaye daal li tax ma di ko wax dama bëgg ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo xasida di jàng xasida ñu yeewuwaat ci bu baax a baax waaw di xool bu baax ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee ci fépp fu mën a doon nag ndax ku ne da ngaa war a jàppee sa bopp foo toog fu ne ahlu xasida yëpp nga fa toogal kon maytundi ko faa def loo xamante ni dañ ciy yabee ahlu xasida wala ñu naan ahlu xasida cam waaw ñun suñu méthode weesuwut ñun ahlu xasida maanaam suñu dund lii képp la jàng xasida teewlu xasida waxtaane Sëñ Tuubaa kese waaw kese lu ñuy jëf ak lu mën a doon rek ba ci Sëñ Tuubaa génnee ñu noppi ca waaw fu ñuy teg sunu tànk waaw nanu wóor ne Sëñ Tuubaa lañ fay dàkk loolu bu fa nekkul ñu dëpp waaw loolu kese la waaye warma yooyu lañu war a njëkk a jiital muy ñun suñu jëmm ci boppam ñu njëkk a warmaal suñu jëmm waaw ci suñu diggante xasida ngir tuddoo gi ni tuddoo xasida moo tax loolu mooy li nga xamante ne doon nañ ko indi Sëñ Saalihu wax ji nag maa ngi ciy jégaluwaat bu baax a baax waaw ndax wax gi ma koy wax man mii di wax sama jëmm laa ci jiital ba noppi doog a wax nag waaw sama jëmm laa ci jiital ba noppi doog a wax ndax man mii di wax fi ni maa gën a ñàkki teggin ñëpp waaw nag lii dana tax su ma ci jógee ma soññee ko waat gën a bàyyiwaat xel waaw li may bañ mooy diglu waxtaan wi rek lan cëy waaw cëy Sëñ Mor li muy wax wala xeetu mel noonu déedéet bul xool loolu waaw yow fexe saa jariñu rek waaw yéemu gi baax na lool waaye fexeel wax ji nga téye ko bal li nga xamante ni Sëñ Mor doon na ko wax yow day boo ci jógee nga fas yéene ca def sa kemt lay kattan ngir jiima maanaam jiima mel noona loolu képp mooy résultat wax ji waaye du résultat wax ji du question ne cëy ak est-ce que Sëñ Mor moo mën a waxtaan ak wala xëy du mel noonu ak yooyu du yooyu déedéet loolu du résultat wax ji résultat wax ji mooy ci boppam yow boo déggee wax ji ba noppi nga jël wax ji ci boppam segg ko toog di ci xalaat waaw fas yéene ci jariñu loolu képp mooy wax ji waaw loolu képp mooy wax ji waaye di tuubal mbokki taalibe bi yëpp nag Sëñ Saalihu te day jéggaluwaat bu baax kàddu yi lu ci li nga xamante ni nuru na ci lu xaw a jëm kaw gënalunu waaye nag daa fekk ne murit moom murit kese la waaw te am na ci yoo xam ne nag buñ ciy wax nii rek lañ ci mën a waxee moo tax ñii kese lañ ci mën a waxee waaw wax ji xooluñu kuñ ciy jàpp wala kuñ ciy baax xooluñu ci loolu ndax ñun sëriñ bi rek la noo àndee te mboolem ñi nekk ci biir daara ji nag ku ne Sëñ Tuubaa rek ngay gis jëmmam kese kon ndegam Sëñ Tuubaa rek la noo àndee moo tax waxtu jot bu naxante nañuy waxtaan suñu biir di soññante rek kese loolu kese moom mooy jubluwaay bi waaye du dara waaw ndax tey thème bi moom daa doon thème boo xam ne boo ci duggee rek soññee lay doon moom ndax war may xasida yi moom boo ci duggee soññee la spécial soññee ku ne yaa ci jéem a gisee sa bopp rek muy mortale mi soññee muy Sëñ Saaliw mi diglu muy keneen ak keneen kiy diglu ku ne yaa ci jéem a soññee rek waaye nag jubluwunu wax kenn loo xamante ni la koy naqari wala lu koy mbettee xëy demee noonu déedéet dunoo bëgg rek nu gën a xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk jubluwaay bi loolu kese la waaw waaye noo ngi jégaluwaat bu baax di tuubal borom Tuubaa
ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati waaw lu ci dëng lu ne ñu xam ne jëmm ji doon wax la rek jëmm ji daa doon koo xamante ni suñu moom maa ngi jéggalu waaw maa ngi jéggaluwaat bu baax waaw ci kàddu yi rek moom lu ciy dëng rek nañ ma ko jéggal waaw maa ngi koy sàkku ci murid yëpp nag laa wax murid yi nga xamante ni ñoo may dégg muy góor di jigéen lu dëng ci kàddu yi nan ma jàppale ngir ku tedd ki rek lu ci dëng rek ñu jàppale ma ngir ku tedd ki rek jéggal ma ko waaw loo xamante ni tamit demee na ca noonu ndax fi mu daanaka ñun ñëpp a yem kenn ci matut waaw kon da ngay juum di jaawale waaw waaye daal lu ci dëng rek nañu ko jéggal lu ci jub tamit ñu santee ko borom Tuuba waaw tey ñaan sëriñ bi mu dugal lu ko ci bayitam woowa wàcc xal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida na ko dugal ci bayit woo mu yóbbaale ko waaw tey ñaan sëriñ bi doole noo dimbali waaw ni mu bëgg am muritam mel ko noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa nu mel noona noo ngi ñaan ku baax ki boole ñu ci ni muy puukare woo ëllëg waaw waaye noo ngi ñaan sëriñ bi ñii soppi adduna di ko yóbbu ci jëmmam ku tedd ki boole ñu ci ñooña waaw waaye di ñaan sëriñ bi mu gën noo tënk ci moom waaw Sëriñ Tuubaa miy senge yàlla nu seng ba duñ defati lu ko génn waaw noo ngi ñaan borom Tuubaa waaw maanaam nga sengenu ba nga xamante ni maanaam duñ defati lu la génn daal noo ngi ñaan waaw ñu mel ci yow waaw comme koo xamante ni gone gu ndaw goo xamante ni da nga ko dugal ci néeg ba noppi waaw tëj néeg ba damm ceebi ja sànni ko nga xamante ni moom du mën a génnati néeg ba noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa nu mel noonu ci yow buñ la génn fenn buñ def lenn lu la safaanu rek waaw noo ngi ñaan tamit buñ def lenn loo xamante ni danaan accam waaw noo ngi la koy ñaan nga defal na ko yooyu mi mayee noo ngi lay ñaan loolu nga defal na ko waaw ginnaaw nag buñ ci góorgóorloo jiim ci ba noppi buñ ci jiimee ba noppi waaw noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa nga defal na loola waaw nga defal na loola di tuubal mbokki taalibe bi yëpp waaw lu ci dëng rek xam naa ni ma la ko waxee rek waaye bégg nañ lool sant nañ bu baax a baax ndax yëg nañ ñi niy waxal bàyyi xel gi ni bàyyi xel wax ji ndax daara yi ñun am nañ fa lu ju toll ne maanaam bu ñuy wax loo xamante ni bàyyiwoon ko xel duñu wax ñun duñu wax fa lu jooju moom am nañ ko waaye nag yëg ne ñi niy waxal nu bàyyi xel li niy wax la moo tax nuy wax ni boobu ba tey waaye suñu tàmbali woon rek xool kenn bàyyiwul xel wax ji daanaka maa ngi jéggalu waaw duñu kii waaye ñu ngi ci sant bu baax a baax tey siyaare mbokki taalibe bi yëpp ñu doon teewlu ñëpp rek kon xam naa di leen jox dig daje rek ci beneen yoon ci seen jotaay bi di Karaamati Xattu Yaddi waaw yàlla na sëriñ bi doon leen dimbali pinti panta suñuy xol ci jëmmam waaw saxal lu ci xaside yi barke Bam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina wal Muridaat